salaamaaleykum mbokki jullit yi yéen ñi ñuy topp ci daara ji nga xam ne fi la ñuy waxtaane di génne ay thèmes yu am solo ci pour nit ñi rek ñu jariñu lañ ci jublu tey jii nag moom mën na ne indiwul thème ab yóbbal lañ indi yóbbal bi mooy ñan ñoo ko joxe mu di ñi nga xamante bi danoo génn seenum réew dem ci meneen réewum jàmbur di daan seen doole ñu naan leen ay muudu ñuy liggéey suba di liggéey ngoon du noppalu taluñu dara lu dul seen njaboot ne ci jàmm lu dul seen njaboot di lekk ba suur lu dul seen njaboot di dëkk fu rafet. kan mooy muudu mooy ki nga xamee ne bii day faj lépp lu ko jige te moom ci boppam jëmmam amut jotuk faj ko te fee day fay pour ñu faju fii mu nekk di liggéey mu man fee faju te du fay te munu ko ndax ñàkk jot. mooy kan moom muudu mooy ki nga xam ne day tabax kër ba mu pare lam cee dëkk moo gën a néew lam ca du dëkk. muudu mooy kan mooy ki nga xamee ni bii ab dépassam day doy ba pare te fii du am jotuk lekk ba suur. ñooñu tey ñooy ñi nga xam ne ñoo ma yóbbante seenub yóbbal nag ci kin ma ko yóbbante mooy njiitum réew mi nga xam ne moo jiite réew mi ak ëllëg keneen ki koy jiite si ci ñii lan ñu yóbbante ndax ñooñu gis nañ ne gouvernement mënul leen a dimbalee dara. bu ne mënul leen a dimbalee dara mooy ñoom bu nu wàññee dund gi du tee seenu dépasse ñuy joxe lan daan joxe suñ defaree tëli yi ñoom dawuñu ci donte ne Sénégal moo ciy rafet loolu lañ ci am. ñooñu nag pour nga dimbali leen ci benn côté rek daanaka nga leen mën a dimbalee muy li nga xam ne moom la ñuy soxlawoo surtout lu ñi nga xam ne dañuy jënd ay bagages di ko jënd bitim réew di ko ñëw di ko jaay see Sénégal te kenn ku ne xam na ne Macky Sall doon na xeex lu jëm ci wàllu immigration na ndaw ñi toog liggéey. ki nga xam ne nag dafa yàgg génn miinut fenn fu fam ne def fay at yu bëree bëri kooku mënta xeexee benn suur mu ñëw toog déjà benn opportunité la am muy lépp lu mu gis ci bagage te mu foog ne bu ko jëndee dina ci mën a jariñu mu daal di koy jënd. waaye bi ñu demee ba ci biir nag bagage yooyu muy jënd di ko indi danoo gis ne gouvernement bi da leen cee yërëmut maanaam defu ci benn yërmande parce que kenn ku ne xam na ne port li nga xam ne moom la ñuy dédouaner ci 40 pieds tellement seer na seer goo xamante bi lépp loo jënd boo ko déclaré ci yoon fayal ko dédouanement soo ko jaayee ba mu jeex ay bordale ci topp waaye doo ci am bénéfice. ndax ab conteneur boo ko indee dugal ko jaay ko ba mu jeex soo ci waroon a am fukk gouvernement bi dana jël juróom-ñaar ya bàyyi la ñett yi ci ngay faj sa soxla ci ngay fay say fere ci ngay def li nga war a def lépp. boo xoolee ba ci biir sax yenn saa yi da ngay gis ne li nga def ci bagage yooyu noonu ak conteneur bi ak coono yi ak li nga ci fay ci ay yeneen nit yoo xam ne bii bokkut ak li la douane bi di laaj da ngay gis ne mën naa bañ a couvrir loolee nga cay gañe nga xam ne yow da ngay mujj daanaka dem ak ñëw rek ngay liggéeyee. sab liggéey daanaka du am benn njariñ xam nga ne ab 40 pieds nga ci fay prix de 3 millions francs CFA te temps yi dégg naa ñu ne sax da nga ko bëgg a yokk ba décembre bi jeex man nag yóbbuwuma conteneur charge bu ma defuma dara ay nit a ma yóbbante rek xawma si daara waaye ñoom li ñuy jànkonteel lan ma wax te bëgg nañ doomu aadama yi partagé ko ba vidéo bi ñëpp mën cee jot réseaux sociaux yi jot ci man mu mën a dem ba yegg ci autorités yi Sénégal yi nga xamee ne bi ñoom ñoo mën a yokk wala ñu mën a wàññi. bu affaire conteneur yi jàllee ñu ñëw ci wàllu oto yi gis nañ ne oto yi ñu def 8 ans donte ne doonutoon loolu yokk nañ ci dara sax waaye boo ko xoolee ba ci biir nguur gi liggéeyam dafa des foofu ndax dama yaakaar ne bloqué oto yoo xamee ne bi maanaam ñoo gën fopp yenn ci majeure partie bi oto yi daw Sénégal nga bloqué oto yi ni fii nga xam ne boo dee xool 10 ans wala 15 ans mën naa nekk oto bu baax bu gën sax oto bu nekk fee di daw dem na ba mënatu a def visite technique bu jaar yoon day def ay njuuj njaaj ba jot kayitam mais ñi mu wut a dem yóbbu oto bi naan da koy defal visite technique ndax boobaa lim ciy changé dana jënd oto façon oto yooyu nag lan waroon a jéem a seet nun leen récupérer bañ di mankook ñi nga xam ne dañoo am xaalis bëgg a jaay seeni oto dong tax ñu fexe ba nguur gi signé ay décret nit ñi waroon a mën a lijjantiku ci mbir moomu noonu secteur boobu ñu bloqué leen parce que bu ne laa oto wurta paas yi 8 ans daanaka yow
day jafe trop nga mën a am benn oto jënd ko indi ko Sénégal jaay ko am ci dara parce que oto bi tellement day nekk oto boo xamee ne bi du mag du nekk mag te boo ko yóbboo Sénégal li nga ko war a jaay day xaw a seer lool. beneen bi ci topp muy camion yi nga xamante ni moom lañ def 10 ans kenn ku ne xam na ne camion bu nekkee moins de 10 ans li muy jar dafay bëri lool soo ko defee ak douane bi di la xaar nga dédouané ko boo ñëwee ba koo jaay moom it problème lay indi doo ko man te fii nii camion day dem ba am 20 ans yàlla xam na ne day gën oto yu bëri yu nekk Sénégal di daw. pourquoi oto yooyu di daw jéemuñu leen a lijjanti moo xam ñi ci war a mën a dépanner seen oto ñu dépanner leen ñi ci war a am ay pièces yu ñu war a changer ñu changer ko oto ya baaxaat mais blocage bi ñuy def naan moins de 10 ans moins de nangam soo ko xoolee ba ci biir rek dara waralu ko lu ñi nga xam ne ñoo am moyen am man-manu am oto yu bees di ko jaay ñoom ñooy lëkkoog nguur gi am lu mu leen soxlaal ñu am lu leen soxlaal nguur gi ñoom it mu nekk rokku mi rokki dana la defal lii defal ñu lii. bu ngeen gisee société yi nga xamante ne ñoo daan monter oto gi demee noonu bokk nañ ci lii bloqué oto yooyu noonu ba tax mënee su ko indi ci nu mu la neexee def ko ay 8 ans beneen bi ci topp ay comme xawma espace oto la xawma saari société yu mag yooyu ñoom ñooy lëkkoo nguur gi ci noonu pour seen liggéey dox rek lañ ci jublu mais yàlla xam na ne léeg-léeg nga gis oto yu bees yu ñuy jaay oto bu màggat bi nekk fii moo koy gën sax boo ko xoolee ba ci biir lii nag gouvernement bii toog tey moom lañ koy yeggee mu di Macky Sall su jàllee su xëyee su fi jógee beneen yoon keneen ku fi nekk ñi ngi lay ñaan lii ñu yeggee Macky Sall moom la lay yeggee yow it nga taxaw immigré yi mënoo leen a taxawoon nen lu képp ku ci am volonté bëgg a bàyyi fa nga dem di fa tukki di jéem a jënd ay bagage fii Europe di dem Sénégal di ko jaay yow nekkatoo mu da ngay nekk ab businessman nga voyageur nga ndax toogatoo Italie di fa toog continuer yaa ngi dem yaa ngi ñëw kon dangaa war ne commerçant nga da ngay jëndi bagage da ngay ñëw loolu am na bunt yoo mën a gis Sénégal yoo xam ne boo ci defee dara mën ngaa dem sax ba dootoo bëggatee ñëw fii nii parce que fii moom coono dong la opportunité boobu buñ ko sakkalee ñi nga xam ne ñoo nekk fii ñaata nit ñoo ci mën a jaare bàyyi immigré léegi opportunité boobu sàkk nañ ko ñooñu dañ fi nekk di immigré ba kere ñuy faatu parce que xamuñu Sénégal dara te mënoo xëy wàcc Sénégal naan da ngay jàng terrain bi le fait que ngay ñëw fii di jënd fii dara dem Sénégal di ko fa jaay loolu mën na laa permettre nga am loo fa gis te du yàq dara ci sa liggéey lii nag mooy leen doon indi tey dañuy bañ mu gudd moo tax te ay yóbbante la nag yu nit ñi def wax ma waxal leen ko ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf